أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بسكر والبشر أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بسكر والبشر أغناني الله رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di amati bu baax ci taxaw seen kanam ngir fas yéene ànd ak yéen ci leçon introductive yooyu ñi nga xam ne ñu koy def tey jii di alxamis dëppoo fukk fan ak juróom-ñeent ci weeru Shawwal nekk le 11 juin 2020. ba tey ñu ko leçon yi nga xam ne ñu ngi woon ci suñu application boobu ñu jëloon mooy Adobe Premiere Pro nga xam ne pour def lu ñu woowee montage vidéo la. semaine bi jàll ak ba ci topp wala boog leçon bi jàll ak yu ci topp jot nañoo gis naka lañ koy installé ginnaaw ba ñu dugg ci application bi wane naka la ñuy fexe ba insérer suñu ay projet suñu biir application bi. tey nag dañuy rek continuer leçon yi xool naka la ñuy fexe ba ci fi ñu woowee source moniteur bi nga xamee ne fi la ñuy jëlee vidéo yeeg yooyu naka la ñu fexee ba jël ko yóbbu ko fi nga xam mooy suñu timeline. comme niñ ko xamee woon ci leçon yu jàll leen lu ci nekk rek ñu wutal ko tur mën a xaaral ma tuddee ko exemplaire li nga xam ne mooy alxuraan exemplaire daal di ok exemple daal di ñëw comme niñ ko xamee woon nit yi yëpp yaakaar naa jëloon nañ ko dañuy dana guddal wala daamañ ci kii yaakaar naa kon bisin bi daal ñu ngi woon ci fii nga xam ne moom mooy suñu projet bi bu ñu ko indee fii lay nekk. tey nag dañuy insérer li nga xam mooy projet comme ni ñu ko waxee woon bu ñu neexee ñu créer fi benn dossier tuddee ko li nga xam mooy vidéo wala ñoo xam lu ñu ci bëgg a bind ma tuddee ko vidéo exemple nii bu mu neexee tamit mën a xamal supprimer bu ma bëggee supprimer mais cliquer ci kaw dossier bi nii bu baax a baax daal di ñëw ba ci affaire bi nii mooy ci li mel supprimer ci suuf nii nga bàyyi bu dee bu da koy daal di supprimer léegi supprimer naa ko léegi nag damaa bëgg insérer vidéo comme ni ko jànge woon kenn ku nekk ak yoon bu gën a gaaw ci moom man damay cliquer fii 2 fois rek bu ko defee muy ma ci sama machine ma dem ci fi nga xam ne mooy fii la sama projet yi nekk ma xool lan laa war a liggéey tey ma ne xaaral ma xool ko bindu naa ko mais mooy projet yi nii ñett yëpp la bëgg a jël ma seet nañu ñett ñëpp daal def fi ñu ouvrir bu ko defee ouvrir indi na ko bu fekkee ne comme ni mu mel nii neexuñ comme ni ko waxee bu ñu neexee ñu def mu nekk forme bi waaye mën nañ ko bàyyi comme forme bi ndax bii nii mën na buñ ko bëggee lire comme nii ni ñu ko waxee woon ñu ko lire nii bii nii noonu bii noonu léegi nag naka la ñuy def ba mu ñëw ci fii nga xam ne moom mooy fi ñu ñëwee source moniteur di feeñ fii nii da ngay cliquer ci kaw vidéo bu 2 fois exemple ne xam nga cliquer ci kaw vidéo 2 fois 2 fois comme ni nga ko gisee nii fi na xool leen vidéo bi fi ne bu ma cliquer fii dafay commencer di wax xool leen Allah fi commencer di wax da ngay bañ a guddal moo tax daanaka duñu yàggal léegi nag pour nga insérer ko ci sa timeline mooy fii nga xam ne ci lañu liggéey ñu mbaam li ñuy liggéey am nga ay façon yu bare bare yoo xam ne mën nga faa jaaree bu ñu neexoon fii lañ ko jël indi ko fii waaye fii tamit lay permettre pour mën a di dagg li nga mën a def yu bari fii nag bu mu ñëwee ba ci kaw vidéo bi ne ma xëcc nii bu baax ànd ak moom xoola glissé gis ngeen loxo bi glissé ba ci timeline bi gis ngeen ne ñaari yi ngeen gis nii benn bi son la benn bi moom mooy vidéo bi xam nga vidéo dafay ànd ak son mooy que image bi feeñ benn bi mooy son benn bi mooy vidéo bi xool bii ci kaw nii moo defee nii ma def lan conserver les existences daal di bàyyi xool fi ne bi nga xool lii nii mooy sama vidéo bi waaye lii mooy sama son bi toujours nag vidéo bi boo ko indee fii ba noppi nag bu la par ma neexee nga da nga koy ànd mu nekk nii mu sos fii fi na xool léegi ni muy doogal feeñ fii nga xamee ne moom mooy fii nga xamee ne mooy ci sa fi nga xamee ne fi lay gaaralee sa projet bi mi ngi doog a feeñ léegi nag fi ñu toll ñoo xoolee léegi fii lañ ko jëlee mu nekk fii dañoo cliquer ci kaw 2 fois mu feeñ fii ñu daal di cliquer ci kaw image bi bu baax ànd moom glissé ñu wëcc fii léegi lii mooy son bi lii mooy vidéo bi xool nañ fi ne bu ma defee nii gis ngeen mi ngi jàng mi ngi wax léegi nag xool leen son bi bu mu ñëwee ci kaw son bi nii mu cliquer ci kaw son bi nii boo xoolee ñoom ñaar fi ne bu ma bësee ñooy ànd moo defee nii ñooy ànd fi ne bu la neexee nga tàqale ko ci boo defee li nga xamee ne moom mooy clic droite boo ñëwee fii ñu woowee lan rompre le lien wala bu ma defee rompre le lien
fi ne bu muy cliquer fii nii ci son bi kese mooy dem gis nga xoolal bu muy indi vidéo est-ce que vidéo dana wax xool leen ba tigleen baax vidéo bi yaakaar naa du wax léegi nag xoolal bu mu indiwaat sama son bi mu ñëwaat yaa ko susale yaakaar naa da ngay gis ne fii sax da ngay gis ne fii ni mu dawee nii nga seetlu ne kon son bi mi ngi commencé di dem ak ñëw comme ni nga gisee nii mi ngi dem ak ñëw mooy wane ne kon son mi ngi dem bu mu posé fii mu dem kon loolu la nga xam ne pour ma bañ a kii loolu mooy li nga xam ne noonu la ñu fexee kii léegi nag ñun dañoo obligé bi ñu insérer bu ñu bëggee supprimer dañuy cliquer ci kawam rek def nii supprimer ko léegi ñun dañoo obligé daal di cliquer mu ànd ñoom ñaar léegi bu ñu neexoon dañu naan ko dee ñun bëgguñu ñaar ñëpp ñëw dañu kenn kese lañ bëgg mu ñëw kon naka lañ ko defee fi ne xam nga supprimer ñoom ñaar ñëpp ñu supprimer ko waaye gis nga ñaar yi nii ñaar yi nga gis nii bii moom mooy vidéo bi mooy li ñu woy leen faire glisser la vidéo uniquement moom kese ngay glisser xoolal bu dee bii nii lan ngay glisser mooy audio bi kese ngay glisser xoolal bu ma ñëwee fii nii ma glisser ànd ak moom gis ngeen bu ma ko tegee nii def conservé lan ngeen seetlu mooy que ni vidéo bi kese moo ñëw waaye son bi xoolal est-ce que dana wax ñu déglu yaakaar naa waxut wala ma cliquer ci kawam ma supprimer ko xam ma jël son bi kese ndax est-ce que vidéo dana ñëw moom ma jóg daa ko teg glisser ci kaw son bi nii teg nii xoola est-ce que dana wax waaye est-ce que dana am vidéo fi ne bu ñu ko indee dana wax waaye est-ce que dana am vidéo ñu xool fii gis nañ fi vidéo bi daw mooy wane ne kon lan moo ñëw mooy que ni son bi kese moom moo ñëw kon bu fekkoon ne yow da ngay gis ñu ne ñëpp ñëw fii nga xam ne da ngay obligé waat di daggaat ak ragg di rompre lien bi bu neexee mën ngaa ñëw nga cliquer fii kese son bi kese moo ñëw wala nga cliquer fii kese bu waa vidéo bi kese moom mooy ñëw léegi nag li ma fàtte woon leeral te moo la waroon njëkk mooy li ngeen war a xam ne fii gis ngeen fii ñu bind séquence kon fii nii ngeen gis nii fii nii dafa am lu ñu woowee vidéo 3 vidéo 2 vidéo 1 fii nga gis lu ñu bind fii audio 1 audio 2 audio 3 lii lan mooy seen njariñ xoola bu mu indi sama son bi nii wala loo mën a indi xoola fii nii dafay am lu ñu woowee lan fii nii moom mooy classeur bi nga xam ne pour audio yi la fii moom mooy classeur bi nga xamee ne pour lan la pour li nga xam ne moom mooy vidéo yi fi ne bii nii son bii nii bu ma neexee ma teg ko nii ci kaw nga xam ne boobaa dafay nekk ci audio 1 audio 1 bu boobaa comme bu ñu doon incha allah dañu ko gis bu ñu monté nga xamee ne audio bi dafay am benn son buy daw nang ci suufam kon boobaa dañ koy ñëw mu nekk ci audio 2 même vidéo yi pensa dañ incha allah moom bu ñu monté danañ gis naka la ñuy amee ba mu am audio 3 te am nañ mën nañu am audio 4 mën nañu am fii vidéo 3 bu baax vidéo 4 vidéo 5 même fii it mën nañoo mën am audio ay audio yu bari bari yokk ci léegi nag xool leen fii nii maanaam audio bi nga gis nii boo ko liggéey ci li mel ne haut-parleur daf koy arrêté xoola ma def nii mi ngi wax lam yalid wa yaakaar naa waxut nga xamee ne tey jii boo fekk da nga coupé son bi kon bu waa son bi du wax bu ñu xoolee fi ne son bi mi ngi fi vidéo bi mi ngi fi waaye ñun dañoo coupé fii son bi pour ñu waxut xoola mu coupé vidéo bi di indi son bi yakun lahu kufuwan ahad Allahu ahad comme ni nga ko gisee nga xam ne bu ñu xoolee bu ñu neexee son bi ñu koy dégloo fii waaye dañ koy coupé fii nga xam ne mooy ci micro yi nga gis nii ci suuf nii dafay coupé son bi bu dee fii nag lan lay coupé mooy dafay coupé li nga xam ne moom mooy vidéo yi fii mën nga fay am vidéo 4 vidéo 5 mën ngaa am ba yokk comme tey jii ci yii yëpp ci yi nga gis nii mën nga ko cee yokk ci yu bëree bëri ci boo taxawee nii nga def li nga xam ne mooy ajouter des pistes fii nag boo defee ajouter des pistes moom danaan la ñaata piste nga bëgg a yokk xam te boo nekkoon 5 xoolal xaaral ma bëgg 5 ma def 5 exemplaire ma def 5 daal ok gis ngeen xoola tey jii man xam nga yëg naa gis ma 5 gis nga xoola ne boo xoolee fii nii maa ngi ci 8 piste mooy que ni boo amoon 8 vidéo yëpp mën naa leen monter teg leen fii nii fii ne bu ma wàccaatee fii gis ngeen fii laa wàccaatee man ma ñëwaat nii gis ngeen mi ngi nekk ci 1 ba 8 même bu la neexee ci audio yi tamit da ngay taxaw fii ne rek ci fii mooy diggante bi nii def clic droit dem ajouter mën na la yow ñaar nga bëgg yokk ñaari piste mën na ko jox yokkal ma exemple ma yokkal ma 3 ok fii ne mi ngi ci commencé 1
fi même boo wàccee da nga gis ni fii dafay nekk ba 5 ndax yokk nga ci beneen fi ne bu ñu xoolee comme son bi nii ak vidéo bi bu ñu neexee ñu zoom ko ba mu gën a jege nga xam ne dañu xam dañuy liggéey te ci fii gis nga mooy fii nii ma def nii gis nga dafay da koy ndawal maanaam boo amoon liggéey yu bëree bëri da ngeen mën a gis lépp waaye bu ma ko zoomee nii gis ngeen mais gën a jàkkaarloo ak li nga xam ne moom mooy lan mooy sama ay projet bi nga xam ne moom laay liggéey. kon mbokk yi loolu mooy li nga xamee ne bëgg nañ ko ànd ak yéen tey ci naka la ñuy fexee ba insérer vidéo bi jaaree ko ci li nga xam ne mooy source monétaire fii nga xam ne fii lay jógee ñu jëlee ko fii indi ko fii incha allah bu ñu ñëwaatee ci leçon bi di ñëw danañ gis beneen façon bi nga xam ne mën nañ ko jëlee du jaaree fii source monétaire bi waaye fii la ñuy jëlee li nga xam ne moom mën nañ soxla indi ko fii directement. kon ñu ngi leen di jégalu bu baax mbokk yi lépp lu ci lënt wala mu gaaw ci suñu ñàkk ma leeral la lu ci xawat jàkk ci tawfiq yàlla wa man tawfiq illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس